Ça direct affaire fofu rek li ben ko nga tek
Permet moy wa wa bokk de ñu seen ñu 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 Cheikh mère wa wa bokk ñom dajé na nga paré ci wax diga ñom ñom jikk wax ba fi dem sama dina la top ñi ñom bu patient degg leen rek lay xalam yo ñom ay xalam mom da ci paré la bokk tax ñi am na am ñom waaw waaw ñepp ci affaire la bokk ñepp waye sama boy na lan tay bu kenn taxaw du sa di le fumé kenn taxaw